باب الولايات حكومة شيخ تجان من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولا مكان وسيزداد المكان وهو كما كان والذي يتجلى دائما بتجلية مختلفة، فتارة بتجلية الجلال وتارة بتجلية الجمال، وهذا كله اختبارا لعبادة في أعمال. وصلوات الله وسلامه دائمين متلاطمين على قلة الوجود الذي لولاهما وجدت الوجود ولا ينتزل العالم من العالم بالوجود، وعلى آله الكرام وصحبه البدور ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النزول. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abu Basar di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu lislaam bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyoo bi lim làmboo ci barke ak lim làmboo ci jàmm ak lim làmboo ci ngëneel yëpp yàlla na ko yàlla dotti ci suñ kaw ci ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. fa tabarakallahu di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk muy zëhru ramadan di weeru koor, di ñaan yàlla nangu ñu suñu koor ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu ñu bëgg waxtaane nag jëmmu yàlla joo xam ne ju tedd la, di boroom xam-xam yi nga xam ne sopp ko mooy suñu fulóoru xol, waaye yër ay mbindam ak yërlu ko mooy suñu doxam bët. waxtaane ay jaar-jaaram dafa seene rafetal ko nag mooy suñu caf kaw làmmeñ. kooku mooy kan tabibal qulubina mawlaaya xalifatu Haji Muhammad Niass radiyallahu anhu. xam naa tey damay ñëw ci maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, nan la def ak Seydi Ahmad Tijaani Sharif al-Fatimi radiyallahu anhu, nga xam ne neewoon na damay xëy rek ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngoon bu jotee ma gontu ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu. waaye nam waxee woon rek la ko defee. xoolal lim tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba tey xoolal lim tagg Seydina Cheikh radiyallahu anhu ba nga xam ne maam Khalifa lim taalif lépp buñ ko sëfoon ci montagne yi danan tàcc ci xar duñ ko attan, waaye buñ ko sëfoon ci giléem gi day goor, waaye buñ ko sëfoon fa tabarakallahu ci bato yi sax bato yi day suux. ngir lan dayob xam-xamu xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu. ndax moo ne woon man qassahu bi waadi'il bayaani min bayni kulli l-biidi wa suudaani. man kott la yàlla jagleel xam-xamu bayaan boo xam ne bu leer naññ la ci diggante nit ku weex ak ku ñuul. ba mu ko waxee yàgg na, waaye est-ce que gis nañ koo xam ne taxaw na weddi xam-xam ak xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu. maam Khalifa Niass radiyallahu anhu moom moo bind ne nee na xam-xam jàngeewu ko ci kenn, amul benn sëriñ daara boo xam ne mën naa taxaw ne Khalifa Niass radiyallahu anhu man maa ko jàngal xam-xam amul. nee na donte benn darsa la sax ci sama waajur alxaaji Abdoulaye Niass laa ko jàngeewu ma ko ci keneen. kon lim yor ci xam-xam lépp fa tabarakallahu ma ngi ko jàngee ci waajuram alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. bu nekkee alquran ji nag bëri na ci sëriñ yoo xam ne jaar na fa, waaye nag bul fàtte dafaa jaar-jaarlu rek. waaye xalifatul xaaji Muhammad ci làmmeñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jàngee. ndax maam Khalifa bi mu juddoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jël taf ko ci dënnam bi, la nekkoon ci dënnu yonent yàlla Muhammad mu def ko ci dënnu xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu. waaye yëmu ca de maam Khalifa Niass radiyallahu anhu yonent bi jël làmmeñam moom Seydina Muhammad saxal ko xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu. ne woon na saafartahu bil yamini fi mudaamaratin wa dammani dammatan shaa'at biha hilal. nga xam ne keroog ba mu tàmpoo ak moom ak jëmm yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam, nee na keroog lay jàngoro lépp ca laa tàqali ko moom man xalifatul xaaji Muhammad. daana wax ne nag
lenn rek moo may feebar muy sopp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit lenn rek moo may wér muy sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy moo may feebar waaye mooy médecin bi nga xam ne moo may saafara man xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu kon lim am ci yonent yàlla Muhammad am ko ci Seydi Ahmad Tidiane jiggi na dayoo xam nga maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ak Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu maam Khalifa Seydi Ahmad Tidiane moo ko doomoo maam Khalifa Seydi Ahmad Tidiane mooy avocat Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu ndax wane na ko ca macha allah ji yusu tula bi marhafatil qut'a nga xam ne ba kàccoor ba doon ko ŋàññi ci Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu moo ko faat damm ay yaxam mu faatu dem naaru jahannam te qaala al-Hubaydul Kawlaxi Muhammadin Shalilu Abdullahi wa Ahmadu man qassahu bi waadihil bayaani min bayni kulli al-biidi wa sudaani waaye nag xarabtu nafsi ila ittihaani waaye wa darbi duuna shaykhina Tijaani allahu akbar kenn du Khalifa Niass radiyallahu anhu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bi muy njëkk a dem Faas waajuram la àndal alxaaj Abdoulaye Niass radiyallahu anhu waaye nag Faas taxul woon a jóg maam Khalifa ndax boo xoolee ci bokk na ca la njëkk a way wahab lana karama zaadat yuballighuni diyaara hibbika ghabla zaybi wal arab di ñaan borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala la njëkk muy bejjaaw mu dem siyaare ji yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa Niass bi muy dem Màkka di siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 30 ans la muy fanweeri at ca la am waajuram bu góor jóge fi di dem Faas maam Khalifa Niass radiyallahu anhu gunge ko ndax maam Khalifa ñu ko jàngal ca wa shaara shaykhiya fi faasin ala kibarin lakin yuharriku hubbul mulaagat ñu ne ko nag est ce que sa waajur wu góor ba mu demee jàkkaarloo naag Seydi Ahmad Tidiane ñu ne fa naala salika yaqzanan wa saafahu bahrul maarifi yanbu'u karamat nee na jàkkaarloo naag Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu te maam Khalifa moomu ba mu demee ba Faas nag dafa bàyyi waajuram alxaaji Abdoulaye Niass dem te fa mu dëkk man mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem ziyaare ko waaye nag jugaan na uniquement pour dem ziyaare ji soppeem ba xaritam ba wëllëreem ba di Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu ci délégation boo xam ne bu am solo la xalifatul xaaji Muhammad am waaye ba mu demee jàkkaarloog Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu nee na ko asayqi haza qaadimun jaaba naxwakum xawaariba amwaajin wa fay addakkaay tey yow sama sëriñ kii di wax ak yow sa mindaan la dagg na frontière yi macha allah dugg na bato fa tabarakallahu xus jéeri ji macha allah ñëw dëkk man la yow kan Seydi Ahmad Tidiane Serif al-Fatimi radiyallahu anhu te salaamun ala al-qabri al-munif al-mubarak salaamun alifin lid-dumu'i shawabi الشيخي هذا قادم جاب نحوكم غوارب أمواج وفيء الضكاج تجوب به برا وبهرا سفائن تبابي حبوب الريح سبحان الله أكبر yaay kenn du Khalifa Niass radiyallahu anhu siyaare ji na ko ba nga xamante ne ziyaare na ko nag nee na Seydi Ahmad Tidiane moo génn ci bàmmeel bi saafu wanteeg man xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu bala nga xam ne la ma fa doon sàkku lépp man xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu am naa ko ba am yóbbante boo xam ne jox na ma ko sax ne ma jox ko sa soppe ba jox ko sa wëllëre ba jox ko ki nga xam ne benn ngeen yéen ñaar du ngeen ñaar benn ngeen muy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu